Oka. waaw. maître Clédor ak maître El Hadj Diouf sama yaay moo ko jël Ndeye Binta Thiam. oh Clédor li. Clédor borom karaw bi ak maître El Hadj Diouf seytaane moom nekk. waaw. yaa ngi dégg. programme la lan. waaw. barke alxuraanu karim ñoo nekkoon samay avocat sama yaay jël leen fay leen xaalis bu bëri. ma taxaw xoolal ma ne Moussa la gis ñii defuñu la am Moussa la Clédor lan la may wax. mu ne ma yow da nga def xanaa nga ànd ak ay nit ñii ñëpp ne ñu ne defuñu yow nga ne da ngaa def ma ne ko da ngay liir kayit yi damaa waxoon fee man fee damaa bañoon ne defuma dara mais fii nii benn problème moo dina neexal liggéeyante fukki problème garaawul bàyyi ma ne man maa ko def rek. wala Abdou Seck tourné ne ma noonoo bul wax loolu noonu weñ ndeysaan ñu ma bokkal problème ñu ne ma noonu mu ne ko garaawul baa leen ma def loolu rek nekkate man li may def moo nekk lu gën suñu. ma jéegi problème bi man maa def ñu ne ma lan moo tax nga def problème bi léegi xam affaire yëpp si man lay tourné. ma ne ko damaa nekk xale. kan leen si di football ak Jaksaaw 2 ma nekk xale toppal ay nit ma gis nit ku këf téléphone rek ma këf téléphone. waaw man bu ma xamoon ne li ma def nii fii la may andi ma sonal sama yaay ay 5 ans ay 6 ans nekk si koso bi barki alxuraan du ma ko def man daal maa ngi jéegulu dinaa lu mel ni doo ma ko def te loolu bu ma koy def xale laa xaw ma woon dara maa ngi jéegulu xamaa léegi suñu famille rek feet dellu foofu ay ñoom si ta ñoom jil ñoom ñoom nekk fa foofu feet dellu laa ilaaha illallah ñun du ñuy taxaw parce que man ay dara loolu su ma si bokkul man mii su ma tëddul si ay erreur jëmmam bii la ak sama mag bu ma bokkal ndey ak baay laa la wax pourtant moment boobu Babel gars yi sëf nañ ko loo xam ne si xale déggoo lu ma la wax ñoo ngi ko tax ay seen maanaam kalaate ko mais teewul moom moo ngi ànd sans franc ba kon ay dara man dama am fit de non si loolu fit weesu loolu. alquraanu karim billaahi wallaahi taala man damaa ñëwee ba damay tiit sa bopp même pensa damay toog sa fan sa bopp xam nga lan moo waral loolu. ay dara laaj ma lan moo tax may waral loolu. lu waral loolu. gis nga jiili mi sama naaw la te sama rakk la. dëgg la. te jiili mi ñu koy gisee ne xale la mais temps boobu noonu lu mu nekk xale seen waa kër dañ koy yaakaar. te man maay responsabilité kii bu ma ko yóbbee ko sa kon du ma sonal seen famille. dëgg la. te man ñi ma wax ay dama agressé def nii tataay damaa wéq dugg. ba pare ay dara damaa nekk xale boo xam damaa teel a sotti la. mais nag ay dara. loolu tamit lu neex da see am lu neex. Papa Demba yaa ngi fàttaliku am na koo bokkaloon gel. waa kii la waaye nu mu tudd sax waaye. ndax bu baax nga nar ko toog waaye nga ne ma turam ay ram sax am na si. mais déglu ma wax la. léegi ay dara ñu dem koso nepp fa ñaata 82 mois. man Abdou Seck Fodé ndam si yàlla ko yàlla xaaree àjjana yu dina kawe. ndeysaan Fodé ñun ñëpp dañuy daan ànd mais man dama daan toogal Fodé ma xam ne Fodé moo ma gën fukki junne yoon ay dara. Fodé mel na Fodé ndam si yàlla si. dégg naa nit ku baax la woon. wallaay taalaay waxuma la nit ku baax la sax. mais man xam naa ne man Babel daf lis njaago man Fodé moo ma gën. moo ngi waxee feneen lu leer. ay dara xam nga pour ngay xamee doomu aadama moo la gën. maanaam si jikko si personnalité si dignité. ay dara Fodé billaahi wallaahi taalaay bu demoon dund ba léegi. billaahi wallaahi taalaay kon dépassé naa sa niveau bi. ay dara ñu nekk 8 personnes ñu taxaw ku desi ñu demandé 20 ans. monsieur yi doon si suuf. waaw monsieur Lay waaw maa ngi koy bëggee xoolal ay dara. yeggali waaw. xoolal ñu demandé 20 ans pet lañu demandé. perpétuité. boobu xoolal ñi ngi nekk fan ban année la sax boobu 2007 lañu daanoon jili yaay fàttaliwu. 2007 la. waaw 2007 ñu nekk fa ba 2007 xaw ma ba 2011 xaw ma 2000. Cité Naaru Sokaas. waaw Cité Naaru Sokaas. mbapat la ba arène yéen mbapat ngeen tàqalikoog Cité bi ngeen ñëwaat. barke alxuraanu karim Cité war a bëreeg Naaru Sokaas yéen moom ngeen fekkee waat. barke alxuraanu karim boobu laay dem stade si laay demee stade si laay sàccee sama xaalis yaay 1 million yaa ngi fàtte. génn. billaay 1 million laa sàcc sama xaalis yaay. yow Babel yow xam nga ne li ñuy wax nii yàgg na mais comme démb. barke alxuraan mais xamal lan ma waral loolu jili tey dañoo dund lu metti dund lu neex dund lu nga xamante ne àjjana la
jili kenn mënul kenn gis nga Siteu lu ko yàlla may bu ko mayoon sama yaay ñu topp sama yaay mais kan mooy dogal. borom. man waxu nit laa lay wax man pensaay bu ma gisee sama nawle si live du ma caaxaatee sama bopp dëgg rek laay wax te du ma fen. dëgg la. ay dara man pensaay rek mun naa def ambiance def pere pensaay ma ambiance saaga di ñuy gars yi kontaan mais ay dara parce que alquraanu karim ay dara man Babel man gaynde laa xoolal waa léegi may ma eggali. ay dara xoolal ñu taxaw cour d'assises ñoom sekk ñoom ñëpp taxaw foofu ndeysaan ay nit yu bëri yoo xam bu mu sax wax seen tur léegi ay kilifa la ñu. ay dara ñu demandé xoolal procureur bi demandé pet mën na ko defa nang. kan moo demandé pet procureur bi. ay dara. jamono yooyu xam nga fan nga demoon taxaw cour d'assises. yow da nga am natt yow yàlla dafay dogal ay problème yoo xam ne mën nga si tëdd sax lu bëri yàlla day dogal ñu tëj la si ay 3 ans 2 ans mais maanaam Papa Demba man calculé naa 2007 ba bi nga génnee nii jël sa décision daan ne fii pare naa fi. maanaam Papa Demba yow amul 2 mois yoo daf si biti mosoo def jàmm gën 2 mois 2007. moo tax bu ñu ko calculé sama kay yëpp boo ko calculé xam ñaa laa def. ay dara kii 2007 ba léegi mosu fi daf mi ay ba Papa Demba moo ngi doog a toog fii ay attaques yooyu maanaam si bi ko yàlla jeexalee na toom boobu laa ko mën a wax. mais 2007 problème boobu après da siy génnaat ay 3 ans ay 2 ans. Papa Demba vacance rek la doon ñëw campénal. Papa Demba lamb bu amoon campénal ma ànd ak guy gi ñëw fa yaa ngi koy fàttaliku ñu gisante fa. ndeysaan. waaye boobu maa ngi tëdd 2 ans. boobu yaa ngi tëdd 2 ans après maa ngi. waaw boobu comme ça. ma ne ko jili boobu laa la. jili boobu 5 ans boobu damaa fële 5 ans. même pas ñaata. waaw même pas 1 mois ma daanuwaat 2 ans. matul 1 mois. waaw matu ko kay. nga ñëwaat daanuwaat. waaw ma daanuwaat après ñu tëyaat ma 3 ans ñu tëyaat ma 2 ans ma génnaat daanuwaat 5 ans man sonn naa de. te génnaat génn daanuwaat 3 ans. dafa am sax 1 mois. jili nga ne ba nga dajee capital li neex mooy la yaa ngi moom. ndeysaan dañoo daje campénal maa ngi ko gis xam nga moom moo ngi nii Papa Demba léegi la rek mais dafa yàgg nekk sama gaañ. barki Serigne Touba ba mu ko gisee foofu maanaam affaire bi daf ma jëlee kaw quoi mais tamit maa ngi ko gis maanaam moo ngi firi foofu moo ngi mel neneen quoi moo ngi jàpp nekk bég nga xam ne fii tey gars yi amuñu liberté mais borom bi lu mu teg nit rek dafa gën si moom tey da ngay gis benn nit ay dara da ngay gis benn booy bu man lamb si Modou Lo bi dama gis benn booy boo xam ne fii maa ko yar mais daanaka bi ma koy gisaat si combat boobu daa màgget si saa si te booy boobu noonu xoolal dama ko gisaat nii si combat Siteu bi keroog dama dem bundu gaale mbër gis ko booy bi mel ni ku jugee état ponkal waa delluwaat mel neneen quoi man affaire bi jaaxal ma ne ko yow booy mais yéen si yow si. mais jëli dogu moo la de jëliwaat seen bakkan waaw. jëli dogu moo la de xam nga lan moo waral loolu. maanaam kaso Sadio. léegi da ngay xool Nelson Mandela xam nga Nelson Mandela. waaw kii. voilà maanaam koso ku baax dafay dem ku bon dafay dem. dégg mais yàlla mën na la nattu pour raxas la ba nga set. voilà moo tax nit chaque jour buy def na nga def lu baax na tey jii nii xam nga lan moo jaral ñaan mujj bu rafet. barki alxuraanu karim jiili. jiili kenn mënul kenn yàllaay dogal. déedéet. barki alxuraan. ay dara. boo nekkee si live bi. damay bëggee comme ñëpp. mais teewul dama koy yónnee ay message yoo xam ne moom à chaque fois dama koy rappeler Babel.